بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإرادة، أصحاب المعالي، حضرة السادة الكرام من الأسرة المكية والفالية معا، باسم شريف الشيخ بنت فال خليفة الشيخ محمد ابن عبد الله فال ندر، نحييكم ونرحب بكم بهذه الذكرى الدينية السعيدة، وهي ذكرى مام سينب نجاي هنا في طوبى المحروس. فحديثنا اليوم يدور حول نبذة تاريخية نؤديها إلى شيخ محمد عبد الله فال ندر، بدلا من أن نحدث مام سينب نجاي إلى أننا سبق أن تحدثنا عنها كثيرا، عن ولادتها ونشأتها وتربيتها إلى آخره وسلسلة أجدادها. ومن أراد معرفة ذلك فليشاهد عبر الإنترنت أو إلى ندر فال تي في مباشرة. التاريخ لا يزال يذكرنا ذو الجلال والجمال شيخ محمد مصطفى فال الذي كان شمسا للدين، هاتف به الناس مشارق الأرض ومغاربها، معلوم بالبر والكرم والشجاعة، مهتما بأمور المسلمين، عطوفا لما جعل الله له من الموهبة والكرم والموهبة الإلهية، بحر العلوم وسرعان ما كان يقول إبراهيم نجاي جيج مبامبولان كوتش خوس توي. ومن كلماته أيضا ميس بيجي كومبا فال يا مالين گنل. ومن كلماته أيضا بالله والله وتعالى شيخ مودو متوب سرين هو محمد مصطفى فال ابن الشيخ عبد الله فال ندر رضي الله عنه ونفعنا ببركاته. خمنا دو gudd waaye sëriñ bi daf ma waxoon ne waxtaan wi ren nan ko joyal jëme ko tuuti ci sëriñ bi, ndax li ñu deftaan ci maam Seynabou Ndiaye bëri na lool ci télévision bi ak ci rajo yi. kon waxtaanee te càllala maam Seynabou Ndiaye wala Njare Ndiaye loola jàpp naa ne bëri na bëriwaay goo xam ne ku ca soxlawoo ak dolliku damay jàpp ne da ngay tàbbi ci internet bi ngir nga def ay gëstu. loolu laa wax ci arab ne wa man arada maarifata zalika falyaluz abra al internet aw ila Ndar Fall TV mubasharatan. waaye nag buñ fàtte ne alquran moo waxoon ne wa kullu naqussu alayka min al anba'i ma nusabbitu bihi fuadak. yàlla ne woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaa la nettali ca yonent ya njëkk ya lu tax sam xel dal. wa kullu naqussu alayka min al anba'i ma nusabbitu bihi fuadak. waxaat na it waykat boo waxaat na it ne al mar'u dayfun fi l xayaati wa kazalika inni dayfun tanqadi al a'mar fa ida aqamtu fa ina saxsi baynakum
fa iza raxiltu fa suurati tazkaari waykat bi dafa waxoon ne nit ñaar la dañ koo indi ci kaw suuf ngir mu def iqaama mooy mu marqué empreinte am ci suuf si mu juddoo ne na su fi dundee ba bàyyi koo fi ne na ñaar mooy des ci moom mooy jëfam ak fotoom ku xool fotoom mu fàttali la jëmmam ku fàttali ku jëfam mu fàttali la fotoom mooy Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar yàlla na ko yàlla fayal barke maam Cheikh Ibrahima Fall. dañu tàmbale woon ca conférence ba Ndar wax ne mooy Modou Moustapha Fall gën a siiw ci Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gane àdduna ci Kaolack ci le 11 novembre 1936 di doomu Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak soxna Fatou Kabar mi nga xam ne jolof-jolof la te jolof ñooy njare ndax wax naa ba tàyyi ne jolof-jolof yi Alburi Njaay seen maam njare la bokk ndax boo toppee Alburi Njaay ma ngay bokk ca njare Njaay ci Abu Darda njare googu nag mooy Kajoor mooy Gànjool mooy Jolof mooy Bawal ak ci réew mi yëpp muy famille bu yaatu boo xam ne nag tariqa yëpp am nañ ci ndax wax naa ba tàyyi ne njare murita nga fa tijaana nga fa xaadira nga fa layeen na nga fa ñëpp maam Demba njare yàlla mooy seen maam waaye sëriñ bi nag yàlla dafa dogal ci ndawam Cheikh Abdoulaye Fall Ndar baayam jël ko jébbal ko sëñ Modou Moustapha Fall turandoom góor gu ñuy wax Baye Moussa Cissé ci njaareem nettali na ma ne moom moo dalal sëñ Modou Abdoulaye alxuraan te sëñ Modou Abdoulaye man moo ma wax loolu ci làmmiñam nekk nag faak moom lu yàgg sëñ Modou Moustapha Fall doog a bàyyi ko ak sëriñ bi njaareem yóbbu ko Touba Fall Touba Fall sëriñ Modou Abdoulaye sëñ Modou Moustapha Fall mu ngi ko boole woon ak góor gu ñuy wax Baye Ismaïla Joxaane Baye Ismaïla Joxaane moo daan jàngal sëñ Modou Abdoulaye ci Touba Fall sëriñ bi wax na ma ne su leen daan jàngal tookër bi ñuy jàngee dañ koy ñàkk ba kenn du dugg ci biir sëriñ bi leen di jàngal it bu tukkee soxna si day muuma dootul nangoo wax ne na su soxna si su sëñ bi ñibbisee ne na mu wut xeeti bernde yëpp jox ko ne ko sëñ Ismaïla wax naa sëñ Ismaïla wax naa tuub naa tuubal naa yàlla ndax bi nga tukkee dama doon ma jox bàkkaar sa gannaaw moo tax ma muuma histoire saxal ne kon noonu la sëriñ bi nekkee ak sëñ Modou Moustapha Fall waaye di taalibeem ndax kër Cheikh Ibrahima Fall taalibe rek moo fa jariñ waaye mu jaayee nag doom ji doon ci sëñ Moustapha Fall jënd ko ak taalibe Cheikh Modou Moustapha Fall yi tamit nangul ko taalibe gi sëriñ Modou Abdoulaye bokk ci murit yi di doom di dongo nekk nag moom nag lu yàgg ba ni sëriñ Modou Moustapha Fall nelawee nee na ma tàqaliwu kuma ak sama turandoo budul keroog bi nga xamante ne ñibbi na aljana sama bàyyi yeble ndaw mu jël si ma ñu yóbbu ma ndax sëriñ Modou Moustapha Fall xam nañ ci histoire ne ci 1950 la ñibbi ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw bu mu wuutoo Cheikh Ibrahima Fall ci 1930 léegi nag su ma rajaa ila aydi walidihi Cheikh Abdoulaye Fall Ndar saara bihi ila Baba Garage min Kajoor suma min hunaka ila Guy Ngeen maa muridihi wa walidihi ci la ko sëñ Abdoulaye Fall Ndar jël sañcal ko Kajoor muy Baba Garage mu dëkk fa ak ki ko Yàlla njëkk a boole ci kaw suuf muy soxna Jee Njaay sëriñ bi ne mu bàyyi ko fa dem Guy Ngeen ànd ak murid yu bari gannaaw nag ne na wax na ne ci Guy Ngeen fa lañ ko firilee téere xam-xam yu bari rawatina góor gu ñaax Baye Abdoulaye Mbaye Guy Ngeen sëriñ bi ne na jàngal na ko alxuraan jàngal na ko xam-xam hakka alayya bi annahu taallama inda faqihin taira siit sëriñ Abdoulaye Mbaye Guy Ngeen baad muallifatihi
الشيخ الخديم والكتب العربية، لذا كان كثيرا ما يكتب بالعربية بعد رسائله وحكاية القصص الواردة في المريدية وما التقى من أكابر المريدين عند الشيخ مصطفى فال. kon siiw na ci ne sëriñ bi jàng na ci moom làkku arab firil na ko itamit téere yu bari mu dégg arab maîtriser ko man koo bind man koo jàng moo tax bëri woon na sëriñ bi ay lettaram yu mu daan bind ci arab loolu xam-xamam ak njàngam moo ko mayoon nag mu doon pédagogue ku yàlla defoon ci moom pédagogie yàlla nu ko yàlla fayal nag li ñuy xamal njàng moomu nag mooy xasida gi mu bind ci dégg wolof rek nga xam ne baxaru bi mu ko tëggee soo déggul naar da ngay xam ne soo déggee naar da ngay xam ne ki way wi dégg na arab nee na ma 1968 laa njëkk bi jël sama xalima lañ ma annoncé ne sëñ Abdoulaye Fall Ndar 75 lay dem wax na ma cib néeg ne ma 1968 lañ ma wax bis bi sëñ Abdoulaye Fall Ndar di ñibbi aljana ak waxtu yu muy doon sëriñ bi jël xalimaam daa di ne buurati naa buur ci wolof mooy jóg dafa ne buurati naa sans xol bi fees ma wax ko ku jëf lu baax foo mën a dem nu wax ko bi xidmatil muxtaar yi gaañ a booloo Cheikh Abdoulaye Fall kenn ku wecc mbooloo Cheikh Abdoulaye bëggam nga moo di daarul kër fa Touba wax na ko jiili doomi mbër fa Touba jëwrin ja moo di Moodu Fallullaahi muy sëñ Mouride Binta ku gëm bàyyam ba Cheikh Abdoulaye kon loolu moo lay wan ne wayin wi sëriñ bi langue bi mu jàng muy arab te doomi soxna war koo xam lu maîtriser woon la wayaat na beneen xasida way ko xaritam way ko soppeem way ko mbokkam muy sëñ Xaddim Fall way juru sëñ Cheikh Xaddim moom sëriñ Mortala Fall nga xam ne sëriñ bi nee na ma daawul tàqali ko ñoom ñaar kon noonu la saxoon nag waaye di muritu baayam ndax wax naa la ne Kajoor la ko sëriñ bi sancal mu doon dongo takk der di liggéey nit dongo yi jaayante woon ak baayam di ko liggéeyal moo tax sëñ Modou Blay lu nekk ci moom da koo jënd gannaaw Cheikh Ibra Fall maamam lii jaay kër Cheikh lañ nekk Cheikh Ibra Fall amul luy maye luy jaay la am sëñ Modou Blay li mu yoroon da koo jënd ndax nettali na ma ne ma Cheikh Modou Moustapha Fall mos na koy sàkketloo ci Touba Fall nee na daa rëdd kees minuit tracé ko ne sàkket leen ko ci lay fanaan nee na ñu fanaanee sàkket nee na bi ñuy noddu fajar la ñuy bale kees bi nee na Cheikh Moustapha Fall gaare oto bi nee na ma wàcc daal di wàcc dox dugg ci kees gi daal di toog daal di ma ne Moustapha nee na ma ne ko Fall mu ne ma kees gi noppi na mu ne noppi na mu ne waaw góor waaye faggul naa la ci nag tabbik aja nag mbooloo mu la yaakaar ci barket kees gii nga ma defal loolu lan na ñam sama nopp waaye jaayante ak moom nag di bay di def lépp loo xam ne murit dana ko def ku jóg di wut ngërëmal yàlla kon loolu mag ñii ci biir kër gi doonoon ay tërbiye Sëñ Ablaye Fall Ndar mën nañoo seere loolu Baye Bassirou Diop a ngi ci bokkoon ci murit yi ak ñu baree bare jarul ñu leen di lim waaye su ma tuddee Baye Bassirou Diop mooy jëwriñu dongo takk der yi ndax nee na ma 1957 laa bàyyi ko Kajoor jaayanteeg Sëñ Ablaye Fall Ndar ne ko dama lay muritu mu ne ma waaye yow Bassirou ñëpp a ñibbi ba mu des yow moo tax mu dëkk Kër Demba waaye sëñ Modou Moustapha loolu tekkiwul ne Cheikh Ibra Fall daa tàqali ko waaye la muy tekki mooy Cheikh Ibra Fall daa màgg te Cheikh Abdou Lahad yaatal liggéeyub Cheikh Ibra Fall la ci jublu woon waaye nag jóg su ma qaama bi tajdiidi jamia ma taraka Cheikh Abdoulaye Fall Ndar waaye nag mu jóg moom sëriñ bi yeesal lépp loo xam ne sëñ Ablaye bàyyoon na ko ci kaw suuf muy kër Mangaari Ka di kër Demba Xoox di Gébb Fall di Guy Ngéen di daaray Mbooseex di daaray Touré Mbond Touba Ndar Fall Jolof moo ko sanc Ndar Fall Njaaréem moo ko sanc Madina Fall Kër Masamba moo ko sanc Kawlax Linguère moo ko sanc Bolok Noor moo ko sanc Musnaax moo ko sanc Gañiig moo ko sanc Fotogol moo ko toj Jaxaay moo ko moom Touba moom laa njëkk a wax damaa ne Touba wa kaana yaqum jamia muhimmat almuslimin sawaan min al aqarib wal ajanib kariman raufan atufan barran bi ailatihi rahiman mu doon koo xam ne yittey jullit ji rek moo ko ñoroon
ku universel mooy sëñ Modou Ablaye mooy koo xam ne jëfam ajuwut ci koo xam ne dafa bokk fi barab di def lu baax foofa sëriñ Modou Ablaye nit kese rek moo ko ñoroon li ma gën a marqué ci moom mooy ki ñëpp gën a doyadil moom la gën a fonk ki ñëpp tegub dof mooy nit ci moom ki ñëpp di daw moom la gën di jege ki ñëpp ragal moom la bëgg ki ñëpp wóola diku moom la wóolu xàmmeewul borom junni ak borom dërëm moo tax ma ne laa yumayizu fi afaalihi ganiyan aw faqiran mashkur inda aljamii daxil al usra al makkiya wal faaliya maan xàmmewul borom alal xàmmewul faqir waaye nag di ku ñu sant ci mbooleem nag famille sëñ Touba bi yëpp ak famille Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp wa kafatil muridin murid yëpp kenn ku ne nëbbal làqal nga sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ngërëm gërëm nga ko ngërëmal biir lu wér yoo xamante ne yow wéet nga xam ne sëñ Modou Ablaye mi kenn gënu koo pare waaye wa kibaari diplomatie ne sénégalienne noonu yi tamit la meloon ak corps diplomatique yi nekkoon fii ci Sénégal ak it chef religieux yi nga xamante ne dañoo bokk islam waaye du ñu ay murid su ma waxee nag aturuq ak suufiya te mooy tarixa yi dund soufisme damay tàmbali ci gën a doon xaritam te gën ko marqué ci dundam mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum li ci firnde mooy bi mu nelawee 2017 màggalu maam Seynam Ndiaye boobu le 16 la le 15 sëñ Cheikh mii la yebal mu wàcc ma ak mbooloo mi Ndar Fall sëñ Cheikh dem Tiwaawoon 2 heures du matin la ñibbi si waat mu ne ko demal ma ba fa ko wut ko toogee jotaayam jaalal ma ko ndax xaritu baayam laa woon. kon loolu confirmé na ne Serigne Modou Ablaye moom digganteem ak Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum lu mu dundaloon la lu mu jàppoon la noonu la meloon it ak Cheikh Ahmad Cissé bu Pire lettre gàmm moom ñëw na fi rek bu yàggul Serigne Aziz moo fa teewale woon sëñ Cheikh kon loolu ba tey mu ngi wane moom fi mu féete woon ak waa Kunta yi tamit noonu lañ meloon ci moom waaye tamit nag mu amoon relation bu am solo digganteem ak Léopold Sédar Senghor amoon relation bu dëgëri tamit digganteem ak Mahmoud Diop amoon relation bu dëgëri tamit digganteem ak Mamadou Dia amoon relation bu dëgëri tamit digganteem ak Cheikh Anta Diop ndax nettali na ma ne ma 1964 laa ànd ak sa baay Serigne Gueye Roqeya ak baay Ousmane Dione réew maawo ñu seeti Cheikh Anta Diop ci Dakar Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall dañ naan mooy bàyyi miskin yi ma ne abul fuqara wal masakin mooy bàyyi faqir yi di bàyyi miskin yi ma ne du ubbi bunt bi mukk te fanaanawul xaalis sëriñ bi bu teelee ubbi rek xamal na yor na téeméeri junni yu mu tas ci enveloppe fas yéene koo maye waaye bu fanaanawul dërëm 2 heures lay ubbi ki muy jox nag du xam ndax joxoon na ko démb wala joxoon na ko tey ndax dalay jox ba noppi ne la demal bu subaa nga dellusi ndax yónni woon naa sëñ Laat Dakar wala yónni woon naa Cheikh Aziz Fall wala Jili Samb demoon na ci àll bi ñett ñii foog mu tudd leen danaan na seen Laat da yónni woon naa ko wala Issa mu ne sëñ Aziz da yónni woon naa ko wala Jili Samb da yónni woon naa ko bu subaa nga dellusi moom dong moo lay may dig la lima jaala allahu min al birri wa shujaa waaw fal mu'ti wa saa'il sawa alayhi ki koy jox ak ki koy laaj ñoo yem ci moom képp moo tax ma ne fal mu'ti wa saa'il anhu sawa alayhi fa taarix la yazaalu yuzakkiruna zalika al qudwa al ajiba histoire dañ di ñu fàttali royukaay bu am doole boobu di sëñ Modou Ablaye bi nga xam ne daj na jamono fees na àdduna fees penku fees sow li yàlla def ci moom nag ci baax ak njàmbaar ak ñemeen ndigal ak tedd nga ak karaama waaye di ko bëri baatin waaye nag nit moo baaxoo fal insaanu daiman yakunu majhulan inda xayaatihi wa baada rahilihi yuraf suwaya min chamailihi nit suy dund dañuy umpale ci moom lu bari waaye jamono gannaaw bu fi jógee la ñuy xam ci moom lu bari tedd ngay jikko nag daje woon ci moom ci melokaan
muy ku baax nag di borom daraja ju kawe di ku am mayug yàlla di ku baax di ku tabe di ku yaarame Modou Moustapha Fall su ma ko doon définir dama naan al aaya al kubra mooy kéemaan bu mag bi mooy ay aaya al kubra ndax nettali naa ci télévision bi bu yàggul rek fu mu jaar ak turandoom loolu dama ci ñëwaat kon loolu dina wane ne am na cër ci sunu borom waaye nag moo yéem jamono ndax yim boole yombut rafet jikko baax góor a tabe ñu la mag foo génn ñu fàtte leen ndax yow loolu la ko yàlla defaloon kenn gisut ku mel ni moom nag bil aalamiina rahiman ku yërëm bindee fi la nag karasa ay saxu fi nax el baraya ku jeexal dundam la ci jëriñ nit ñi bëri na ku néew alal lool sëñ Modou Blay def la ngay capitaliste xamme naa ci ñu njaboot ak ñu dul njabootam ñooñ ci alalam lañ amee alal te laaju leen dara kon nag damay daane sama kàddu ci la Ibra Njaay daa ko wax daana ko wax Modou Baye Jili jërëjëf daana ko wax ne jaajëfati daana ko wax ne noo ngi lay gërëm fu ñu toll daana ko wax ne sa bakkan yàgg fi daana wax ne billaay walaay wa taala Cheikh Modou Batu Sey daana wax ne géej mbambulaan ku ca xuus tooy daana wax ne ku jëf ren ku jëful ren déwénati daana wax ne déjjati Baye Fall déjjati waaye li ma ci gën a neex mooy bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem soo ko werantee demal ba xel koom damay bàyyi foofu Abdou Lahad leen wax lépp dëgg la waaye waxtaane sëriñ bi jar na toog ba suba man loolu naa jàpp man te sëriñ bi li may wax naqariwu ko te it naqariwul njabootam gii maa waxoon nag ca xasida ga ne alhamdulillahi alqaadiri almurid moom lu ko soob lay def ci ab murid bi iradatihi lay defee lu ko soob subhanahu rabban ak lépp lu ko soob bismillahi ma ñëw fi marsiyaal waaju baax ji yàlla dara jaal Cheikh Modou Moussa Fall laa wax moo di Modou Baye Jili Fall kii laa wax ibnu Cheikh Abdoulaye Fall jàmbaar ja xalifatu Lamp Fall Sadiq ba man la jox addee sëñ Touba mbooloo mi na ko ñëpp jox addee sëñ Touba ku yaakaar sëñ Modou Blay Fall Ndar rek jox addee sëñ Touba nañ ko bégal na ko ñëpp jox addee sëñ Touba moo ay Fall jàmbaar ja xalifatu Lamp Fall Sadiq ba xuqal bu kaaw loolu moo ma jooyloo Cheikh Modou Abdoulaye Fall laa doyloo adduniyaa ñàkk na waaju am doole xalifatu jiili kuyal diine lu ma sa am def na ko ci diine Ahmadu laa wax moo jëfal diine Cheikh Modou Abdoulaye dootu am ci duniyaa lu nekk jëf na ko bi xëyri sunyaa ku nekk fajal na lay aajo moo baax moo tabi am aajo ahin ala faqdi borom Ndar Fall Moustapha ibnu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar xalifatu jiili nii ma rijaal Ahmadu laa wax faaka ku la rijaal na saayir sa mel la baatin ba mel moo am doole mahfus la daan gàggantikoo moo bari doole yii saa mu teen ca kawee xoole di déeyaaleeg boromam moo sori fa muy xoole yii saa mu sëgg xel may wëndeelu foo bawoo moo tax la mu wax la tax ngay wëndeelu fu mu bawoo fa mu toog ne màkk jublu xibla magam yaak doomam ya dar ko mu jublu màkka loo ko wax mu laaj ko boromam mu jëfe loola kii xawma moroomam joojawaay laa ne amul moroom kenn dootu gis ku ni mel lu fekk saam yaa rafet juddu bëri jaroole te xam yàlla faal te bëri manoore lim faj aajo ci réew mii mu ne su ko wayaale xajut ci way wii ku feebar mu faj mooy tabibu loo ko laaj mu jox la mooy habibu daana yokk fanu kuy bëgg a faatu mbaa mu tàbbal ajanam kii mbiram daa yaatu lim faj ciy dof ci réew mii mu ne su ko xibaar xajul ci way wii ku weddi laajoon gaa yi nekkoon Jurbel fa daalay da Ndar Fall gëlëm xam nga perngal du ma lim ngir lee maa wax joote ne xam naa ne wure bokkewul ak yoote naa dellu way borom Ndar Fall surtout lamp ibnu Cheikh Abdoulaye Fall xar baax yaag mayam ya dootu suulu billaay Cheikh moo doo jëfal di suulu alaxira jël na ku ko am ku gëm baayam ba Cheikh Modou Laye Fall
ku jëfal baayam ba alaxira yóbbu ko am waaju am karaama billahi kii ku ko xam ëllëg du am yaraanga daana wax ne su ma naree juum yàllaa may gàgganti moo tax daawul juum jëfal na lislaam siggal na yoon wi ma ne su koo jam jëfal na yoon wi li may ci daamar ak ci daaru xajut ci way wi ci yàlla maaka waaru yeesal na li fi seex jiili bàyyi woon yokk leneen Cheikh Modou mos a jàdd yoon kum bokkal Cheikh Ibra Fall tudd na la doom mbaa mu may la doomam Cheikh Modou du morom lim sanc ci daara ma ne su koo lim defar ciy góor yàlla ma ne su koo xam moo leen fu bàyyam sanc daara ci réew mii dekkal na ko semmal na waa réew mii fu mu sanc tuddee borom Ndar Fall fu mu sanc tuddee ko Ndar Fall ngir Cheikh Abdou Fall bàyyam borom Ndar Fall moo tax ba turu Ndar Fall siiw ci réew mi ci turu am di Fall nii ma rijaal yeesal na kër Demba wa gébb Fall yeesal guy ngéen nii ma sibtu Lamp Fall dekkal na kër Mangaari sanc mbus naax sanc kër ma Samba dolli bolok noor am na daara fa njaareem Ndar Fall am ko Linguère mooy borom Ndar Fall sanc fa togol woote gor ko wax fa kéemaan daawul jortu ku weddi lii demal Jolof Njaay dëkkub Alburi bàyyi Buuna Njaay tarawoo baa ngay xelli pël yey wëgg naan ndig nag yey naan dun wëgg moo di al munirul bayaan mooy leeral doon al bayaanul muniru kii moo leeral moo wootal soxna Seyna bu Njaay màggal Cheikh Moudou Abdoulaye Fall jëf na ba àggal ka yaxalan waxtaanu murit saadix fekki na baayam ndaw murit saadix fu mës a génn ñëpp dal koy séen cey Cheikh Moudou Fall fii kenn du moom yàlla na yàlla fay ko bi jaahi jiili Fall muhammadinal muxtaari wa jaahi Lamp Fall ma ñëw ko jaal soxnaam yu baax ya ma ñëw jaale ko soxnaam yu baax ya ak magam ñaak doomam yu baax ya soxna jeejaay siggil ndigaale Cheikh Modou sa sëriñ ba laa lay jaale soxna Daba Diouf siggil ndigaale Cheikh Modou Fall sang ba laa lay jaale soxna Kiné Njaay siggileen ndigaale yaay tuuti soxna caama lay wayaale naa ko dellu jaal soxna Mariama Mbàkke ak waa koskano ci askano Mbàkke soxna Kiné Njaay siggil ndigaale soxna caama soxna tuuti lay wayaale ma ñëw fi jaal ko soxna Daba Buso jaal ko Fatigé antaak soxna Buso naa ko jaw jaal doomam yu baax ya njëkk ca Cheikh Bintu Fall xalifatoom bu baax ba dellu ko jaale Cheikh Abdoulahi Lahat yàlla musal ko min sari haasiri isa hasad te yàlla defal jiili Kiné Fall may yu doy turandooxam barkeb jiili Fall te yàlla aar sëriñ Taala Fall xel koom wa sëriñ Cheikh Fall xadigé yàlla nu ami koom te mu may Cheikh Modou Mbenda Fall moom say tuuti ngëneeli sëñ Taala Modou Mbenda Fall Mouhamadou Mamoun Abdoul Aziz rakk ja ak Cheikh Fati Cheikh Momadou magam ja manta ñàkk mos kon noo ngi ñaan ci barke borom guddi gi sunu borom defal nu ñu daje ngërëmal sëñ Modou Abdoulaye te daje nañoo ak moom am nag sànq ku wax ne nit ñi xamuñu Cheikh Ibrahima Fall wala xamuñu Cheikh Ibra am na nu mu ko tàqamtalee waaye ñun ki ñu xamal Cheikh Ibra Fall mooy sëñ Modou Abdoulaye moo tax nu gëm Cheikh Ibra Fall bu wér dégg naa it ku ne njàngaleem nañ ci dellu nit ki la muy dellu daa fekk mu ba ko dafa war a wax ne nit ki li Cheikh Ibra Fall jàngale nañ ci sax dégg naa mu tudd borom réew tudd jëf-jëf ju war ci ñoom waaye li leen seen bàyyee moo ëpp lu njiit di def ci ñoom te mooy moo leen ne Cheikh Ibra Fall laa leen di bàyyeel noo ngi ñaan ci barkem ka nga xamante ne moo waxoon ne ku xàcc may dóor bu nu xàccandoo ñun ñëpp yàlla nu ñaanal njabootam gi ñu yàgg fi
ci barkeb Cheikh Modou Ablaye Fall wasalaamu aleykum